jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci teewlu bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek xibaaru bitim réew lu toll ci 565 millions de francs CFA nag la kii di Petit Boubé daal di retiré moom Petit Boubé nag jamono ji parquet bi ci jëmi boppam rek daal dinay suggéré que ne ko nga xamante ne rek moom la ñu dippee présumé pot de vin yi nga xamante ne rek moom lay def ginnaaw bu ñu defee ab opération ab enquête bu renseignement financier bu sénégalais nag jot na jébbal parquet bi ginnaaw bu mu gisee rek ay mouvement fonds yi nga xamante ne rek moom moo wër ci fameux contrat d'armement buñ ne 45 milliards de francs CFA la te ñu classé woon ku mu nekk nag ab secret défense bi nga xamante ne rek daal dinañ koy accordé nigérien bi di weesu turu Aboubacar Hima ñu gën koo xam nag ci Petit Bouba niki 30 décembre 2021 ki nga xamante ne moo nekkoon ministre bu l'environnement bu Sénégal libération bu jour nag ma ngay daal di xamle rek que ne boobu les contrats ñeel armement nag toll ci 45 milliards de francs CFA nag dañ ko daal di signé rek ngir dóorub juróomi at sans avance bu état gannaaw démarrage yi nga xamante ne rek moom moo ñeel l'avis bu David Benzaken mu nekkoon nag ab ancien employé bu marchand d'armes Israël Gabi Preti mi nga xamante ne rek njabootam nag ñoom ñooy defar ay immeuble imposé ko nag ñoom ñooy nekk di tabax benn immeuble imposant fi nga xamante ne moom ci centre ville bu Ndakaaru ñoom renseignement financier yu sénégalais yooyu nag dañoo recoupé woon ba noppi rek daal di dëggal nag rapport bi nga xamante ne rek moom la CENTIF décrété woon añeel discrètement ak transmis yi nga xamante ne rek defoon nañ ko ci procureur mu nekk nag en exerce ginnaaw rek bi ñu ne mu nekk nag coowal xaalis boo xamante ne kii di Petit Bouba ci jëmi boppam rek dañ ko doon suggéré mu daal di verser li nga xamante ne moom mooy présumé ay pots de vin moom nag Canard bi souligné que ne nag kii di Petit Boubé dafa daal di woon ubbi fii ci Sénégal ak ci benn banque yoo xamante ne ñaari compte la fa am benn bi nag mu nekk nag ci turu ay société ñu di PLN technologie service international beneen bi nag Eurocopie yeneen ñi nga xamante ne rek daal dinañ ciy def ay virement lu toll ci 7 milliards de francs CFA TSI ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko doon transféré par virement ak retrait jaarale ko ci transfert devise yu étranger yi niki ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ci atum 2023 nag daal dinañuy gis ay dispositions yoo xamante ne rek dafa jugee ko ci 85 daal di wóotali nag ci 145 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek daal dinañ koy effectuer ci profit ki nga xamante ne rek moom lañ tudd ne mu nga tudd DDA Jacques ak ñu wax Alou mi nga xamante ne rek moom moo leen may nag ñu daal di retirer boobulee xaalis en espèce ci ëllëg sa nag kii di Loum daal dinay bénéficier wu nag ci mise disposition bu fonds boobu ci montant bu toll ci 185 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek retiré na ko en espèce ginnaaw opération yi nga xamante ne rek amul benn lenn loo xamante ne rek enquêteurs yi daal dinañ ko ci justifier kii di Petit Bouba moom ci jëmmi boppam rek retiré na ay chèques yoo xamante ne montant global yi nga toll ci 565 millions 500 mille francs CFA ak ay transactions yu bëri yoo xamante ne rek daal dina koy effectuer ci bitim réew moom nag soi-disant exécution bu contrat la woon ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu wax ci armée bi nga xamante ne rek daal dinay rey kii di Abou Jefa nekk chef d'état militaire bu groupe état islamique bu Sahel ñoom armée malienne bi nag dinañ boobulee élimination nag kenn natablewul ko ci succès bi nga xamante ne rek armée malienne daal dina koy am nag jarale ko nag ci li nga xamante ne moom mooy supplétif russe bu wàññeer ki nga xamante ne foofooy ci diwaan bu Mali armée bi nag daal dinay dëggal que ne nag daal jot naa faat ki nga xamante ne moom mooy Abou Jefa ñu gën koo xam ci Igo nekk chef djihadiste bu état islamique bu Sahel nag ni ki dimanche ci suba yem ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril ci atum 2024 ci ab opération boo nga xamante ne rek ña ngi ko dal amoon nag ci sud Ndilma mu nekk nag ci nord dend ak fi nga xamante ne rek moom mooy ci frontière bu nigérien bu ñu sukkandikoo ci sunu natangoy RFI mi joxe boobu lay xibaar nag ma ngay commencé de circuler ni ki dimanche mais nag amaguñ ci benn confirmation boo xamante ne rek source officielle daal dina koy joxe ñeel armée malienne bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy supplétif bu Russie boobu lay éliminatoire nag nekk na mbir moo xamante ne rek kenn du ko natable bu fekkee ne rek daal dinay am ab njeexital wala daal dinay jàll bu ñu jógee foofu rek dañuy daal di wax ci avocat yi nga xamante ne ñoom ñooy avocat Mohamed Bazoum ñoom nag ñu ngay sàkku ci état rek mu daal di ubbiwaat débat kii di Bazoum ci coup d'état bi nga xamante ne rek
war nañ ci prononcé nga xamante ne rek ay ci diiru fukki fan ba ndëgëni rek ki nga xamante ne moom mooy levée immunitaire bu pouvoir ki nga xamante ne rek moom mooy juge bi di haute trahison cour d'état nag ci jëmmi boppam rek war na àddu ci dizaine de jours yi nga xamante ne rek moom moo ñeet boobule immunité bu président bi nga xamante ne moom la ñu daal di renversé ni ki ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet ginnaaw rek bu ñu mënee régler lépp loo xamante ne rek juge la jaarale ko ci haute trahison waaye nag défendre bi nga xamante ne rek moom la ñuy sàkku jamono ji moo dine nag ñu daal di koy rendre laata 10 mai ginnaaw avocat yu ex président yi bi nga xamante ne moom mooy président sortant ñu ngay sàkku rek ci li nga xamante ne moom mooy ca cour ba rek mu daal di ubbi ab débat bu ko defee rek ñu mën a accéder ci boobu les dossiers communiqué bi nu mel nag ñu ngi koy def rek ngir sàkku ci seen client bu baax mën a défendre ñu ngay fàttali nag di woote depuis coup d'état militaire Mohamed Bazoum ba nëgëni rek ñu ngi ko daal di téye ci ab résidence présidentielle ci diwaan bu Niamey ak soxnaam si la jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir am ay yeneen info